أبى الله أن أصوم إلى غير سيدنا إمامهما ميزاك أحمد التجاني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على من قال له مولاه قل رب زدني علما، وقال بعثت معلما، وعلى آله وصحبه الذين كانوا أئمة المعلمين، وعلى كل معلم خير إلى يوم الدين. رضي الله عن شيخنا أبي العباس أحمد بن محمد التجاني، وعن كافة خلفائه، ومنهم شيخنا عمر الفوتي رضي الله رضوان الله عليهم. يا همة الشيخ احضري لنا في هذا المحضر والتفي بنصرة تأتي لنا بسفر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بتاج تعليم وعلم والعمل فتوي جنايا قديم برازر أن نردجا جهلي بنور العلم يا واسع العلم ومحط فهمي. gannaaw bu ñu mosuloo seytaane tàmbali tur yàlla muy xéwal bi ñëpp ci àddina yërëm jul rek ci àllaaxira mboolem xaaj cant ci ñaan na yàlla mi nga xam ne moo xamle bindukaay xamal si nit lu mu xamul doon xéwal mucc yàlla nekk ci nga xam ne boromam wax na ko ne waxal ne yow sama borom yàlla nga ma dolli xam-xam. moom itam te mooy suñu sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo waxal ne yónni nañ ma may jàngalekat. xéewal ak mucc googu yàlla nekk ci ay ñoñam ak saxaabaam ñi nga xam ne nekkoon nañ di njiiti jàngalekat yëpp, ndax fokk alxuraan ak lislaam ci seen yoon la jaar ba agsi ak képp kuy jàngale lu baax ba bés fenc yàlla nag xéewal goog ak mucc googu nekk ci yow. ndax jàngalekat mooy ki nga xam ne mooy defar nit ba mën a nekk xalifa bi yàlla, ba mën a nekk citoyen bu baax, ba mën a nekk jullit bu baax, ba mën a nekk mbokk dëkkandoor bu baax. yàlla yàlla gërëm suñu sëriñ Cheikh Tidiane Abul Abbas Ahmad ibn Muhammad Tidiane ci xam-xam bi nga xam ne baaxee na ko mbindeef yi ak mbooleem xalifaam yi nga xam ne taxaw nañ gannaawam ci taxawaayam te bokkoon na ci suñu sëriñ Cheikh Omar al Fouti. yàlla gërëm. ñuy ñaan gi nga xam ne moom la ñuy jàng yaa himmatu cheikh xadri lana fi hasal mahdari waltuf bina binasratin taati lana bi safari. ñuy ñaan yàlla rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul min lisani wa qali. yàlla nga fubbi suñu dënn yombal suñu mbir fecc suñu làmmiñ ba li ñuy wax ñu koy déglu man koo dégg. di ñaan gi maam Seexu ñaanoon bi taaji taalimin wa ilmin wal amal fa tawi janaaba yaa qadim asal. ndëppal jàngale ak xam-xam ak jëfe yàlla nga ñu ko ndëppal. yàlla nga àndar du jaa jahli bi nuuril ilmi yaa waasi'al ilmi wahfali. yàlla nga leeral suñu lëndëm ak réer ci leeru xam-xam te yàlla nga sellal suñu dégg ba ñuy wax ñu dégg ko ndam gën a wére. gannaaw loolu gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi ñaan suñu borom mu defal ñu tawféex ci dërs yi, ñu ñëw tey ci dërsëb tey bi ci buntab juróom-ñetteel bi te mooy xamal bi nga xam ne ñu ngi leen xamal ne yàlla waralut benn mazhab ci kenn ne ko na ko taxoo. waxoon nañ ci démb li ñu waxoon ba ñu ngi ko jeexale woon ci hadiis yonent bi waxoon ne koo xam ne yonentu waxoon ne bàyyi naa ci yéen ñaar yoo xam ne bàyyi naa ci yéen ñaar yu diis yoo xam ne du ngeen sànku fekk yéen a ngi ci ngoy te mooy téere bi yàlla beeg sama sunna. mu waxaat ne alquran nag kuñ ko jox mel na ni daxañ nañ ak yonentu sa ñaari mbagg te mooy def nañ ko sa dënn lu may ne dangaa nekk mel nañ yëpp yonentu boo xam ne duñ ko wax yu ndax liñ wax doon yéen ci yëpp ci alquran gannaaw si yàlla def na ko ci sa dënn bi nag yow mel na ni xam-xamu yonent yëpp mu ngi ci sa dënn bi. moo tax te waxoon ne alxuraan mooy mbellam leer yi mooy bëlluwaayu xam-xam yi.
ñu ñëw tey ci dërsu tey mu ne fa inna lil qur'ani nuzulan wa tanassulan mu ne ñeel na alquran ak wàcc ak wàccee mooy nuzul mooy wàcc benn yoon yàlla da koo jëlee ci baytu sa wàcce ko waa jëlee ko ci lawhul mahfuus wàcce ko si baytu sa benn yoon di ko jëlee si baytu nag di ko wàccee ci dundu yonent bi xew-xew bu ñëw mu indi lu ko dëppook moom lu mu bugg a jàngal ñu jullit ñi di ko def di ko loolu mooy tanassul waaye tanassul boobu tamit dana la ko leer mu ne fa nusulu xat mada wàcc gi moom paase na alxuraan wàcc gi mu wàcc jógee si baytul lawhul mahfuus ñëw ci baytul izza bi nga xam ne si lañ ko defoon di ko jël par dara di ko wàcce yoon si biiram ñaar fukki at ak ñett loolu jeex na wa tanassul wàcc gi nag baaxin dafay des ila yawmil xiyaamati wàccee gi nga xam ne day wàcc nag di wàccaat loolu dafay des ba pencam yàlla wàccee googu nag fa minhu bokk na ci fahmun ak dégg yàlla dina jox nit ki ci alxuraan dégg goo xam ne ka njëkkoon amu ko woon loolu mooy tanassul bi nag léegi tey nitu jàmm tey dégg ci alxuraan loo xam ne am na ku nekkoon sa ba muy wàcc dégg ko fan loolu wa minha bokk na ci ilhamun yankewal ilham mooy loo xam ne yàllaa koy saldi si sa xol bi te dul wax yu su dee yónnentu la wax yu lañ koy tuddee su dee borom nit yàlla ku jaamu yàlla ba xolam leer yàlla fab ci leer xam-xami yàlla xam alxuraan yooyu sànni ko ci xolam bi loolu mooy ilham loolu tamit dana ci am ñoo xam ne yàlla leen di ilham ñu dégg ci aaya bi loo xam ne ñu leen jiitoon borom dégg gi sax amu ko ci wa minhu bokk na ci kashfun huññi dangay dem yàlla huññi yàlla huññi ko mu mel ni télévision nga janoog xaqiqa li nga xam ne moom la alquran di wax nga janoog moom teg ci sa bët loolu mooy kashf kooku tamit moo gën a fort moom ilham ndax ilham bi moom dana ko yëg waaye kashf moom day janoog moom minha bokk na ci ilqaawun ak sànni mooy toog rek yàlla sànni ci sa xol bi waaw ngay jàng alxuraan ba mu yàgg yàlla sànni ci sa xol bi si aaya ji nga dégg ci loo xam ne jàng nga fi fu yoon yu bëri mosoo ko see gis moo tax toujours boo jàng alxuraan léeg-léeg nga dégg ci aaya boo xam ne aaya bu simple nga jaar fi nga yàlla sànni la nga dégg ci loo xam ne dangay wax ne dangay téye sa gémmiñ gi moo tax alxuraan saa yoo ko jàngee rek danga ci xam loo xamutoon yoon mu njëkk ba bon tanazul boobu du dañ benn muy fahamu gu yàlla jox nit wala muy ilham bu yàlla defal nit mooy yankiwal wala huññi mooy kasfu wala ilqa nga ñëw rek ñu sànni la dara wa min maqaamil fahmi ci maqaama fahmu nag mooy dégg gi axasa la jëlee jammeew ahlul mazhabi mbooleem ñooñ ngër yi mazahibum seeni ngër ci dégg ci la borom mazhab yi jëlee seen ngër yi dégg ci aaya bi kii déggee ko nii kii déggee ko nii kii déggee ko noonu si lañ tabax seen ngër yi wa min maqaami maa fawqahu maqaama la nekk ci kaw dégg te mooy ilham xaala la waxee baadul akabiri yenn ponkal yi te bu ñu waxee akabir mooy nit yàlla yu mag yi wàlli yu yàlla yu mag yi ñooñu la ñu tuddee akabir ñoom laa yakun du nekk rajulu waay indi naa ci ñun rajulan di góor waaye bu ñu koy wax ci ñun nit yàlla yi ñun wàllu yi kenn du ci nekk góor xataa yastaxja lu mooy mu mën a génnee min xarfin waahidin ci benn xaraf min alquran ci alquran di jamiul masaayib mboolee masaba kenn ci ñun du nekk góor ñu lay wax ne góor di ni góoru yàlla yow mu daa wax de bu ñu nee góoru yàlla la kenn duñ tuddee ñun si ñun góor lu may dangaa mën a benn xaraf ci alquran nga génnee ci mboolee masaba yi masab yi moom ci fahmu alquran la ñuy génnee mboole masab bi waaye góori yàlla yi ñoom si benn baraf la ñuy génnee mboole masab bi mu ne loolu ku ko mënut duñ la tuddee góor ci ñun ndax ñooñu dañuy am ilham mu ne wa kayfa laa naka lay mën a ñàkkee nekk loolu la koy waxat xaala wax ne fi xaqi haadal kitaabi ci xaqi téere bii moom yàlla almuhiitu ba di aji peeg lépp maa farat naa sàgganewuñu fil kitaab ci téere min shay'in ci dara
téere bi sàgganewuñ ci dara lépp a ngi ci benn sa dégg àgg ci wala sa ilham àgg ci wala sa dégg ñàkk dégg sa àgg waaye lu nekk rek mu ngi ci téere bi loolu tax mu waxoon démb ne alxuraan mooy mballuwaay mooy masdarul ilmi ku jëlee xam-xam feneen fu dul alxuraan xam-xam nga am waaye moo xam-xam bon alxuraan moo noon dara faatu ci alxuraan yi bon nag bu nit indee xam-xamam yàlla jox ko la wax bu ko weddi gannaaw si àggoo ca waaw loo xamul neen lii de man sama xam-xam àggu ci waaye bul wax ne lii du dëgg gannaaw si jàngu ko rek si sa xaddis yi nga weddi ko su boobaa nga dugg ci waylu lil mukazzibin ay bu mu ñëw sural anam ay samani wa salaatun wa qaala wax na taala kowe ne moom yàlla yaa ayyuha naasu ee yéen nit ñi qad jaakum dikkal na leen burhaanun aw lay min rabbikum bu tukkee seen borom wa ansalnaa te wàccee nañu ilaykum ci yéen nuuran ak leer mubiinan guddi aji bir aw lay jógee ne dikkal na leen ci seen borom ñu wàccee ci yéen leer gu bir mu ne fa amma lazina ndaal ñi nga xam ne amono gëm nañu billaahi ci yàlla waxtasamu tañ jafandiku bihi ci moom yàlla fa sa yudxilhum xalsa na leen dugal fii rahmatin ci yërmaane minhu ju bàyyee ko ci moom wa fadlin ak ngëneel wa yahdihim dana mu gindi leen ilayhi jëm ci moom yàlla dana leen gindi jëm ci moom lu leen di gindee siraatan aw yoon mustaqim moo di aji jub mu ne yàlla moo wax ci alquran yéen ñi nga xam ne yéen nit ñi te bu ñu waxee nit moom ñëpp la yéef rek yëpp aw lay dikkal na leen bu bàyyee ko seen borom ñu ne mooy alquran wala ñu ne mooy yónnentu bi ñu wàcce ci yéen leer gu bir goo xam ne moom laam-laame amu ci dafa leer nañ mu ne ñi nga xam ne nag gëm nañ yàlla te jafandiku ci yàlla yàlla daf leen di dugal ci ak yërmaande ju bàyyeekoo ci moom ak ngëneel loo xam ne nag daf leen koy jagale su boobaa yërmaande joo ngëneel loolu dana leen ci jubal yoon wu jub mu jëm ci moom dana leen si teg si yoon wu jub woo xam ne duñ ko wàcc ba àgg ci yàlla bon rahmatu boobu ak fadlu boobu ci alquran la bàyyee ko man na wax fi rahmatin minhu min allahi aw min an nuur waqad suratu nisa wa qaala taala yàlla wax na ne koy na ta màgg qad jaakum dikkal na leen min allahi bàyyee ko ci yàlla wala tukkee ci yàlla nuurun ak leer ya bàyyee ko ne ci yàlla leer wa kitaabun ak ab téere mubiinun bu aji bir ñu ne atafut nasx la nuur bi mooy kitaab wala ñu ne nuur mooy yonentu kitaab mooy alquran waaye mën na nekk nuur bi mooy kitaab maanaam atfu bayaan la maanaam day biral yahdi dina mu gindi bihi ci leer googu moom allahu yàlla mani tabaaka topp na ridwaanu ngërmaandeem ki nga xam ne dafa topp di sàkku ngërmaande yàlla yàlla dana ko jubal ci leer googu subula salaami yooni mucc yi yooni jàmm yi wa yuxrijuhum dana mu génne leen mina zulumaati ci lëndëm yi ila nuuri jëme leen ci leer gi leer moom benn la waaye lëndëm moom ay lëndëm la moo tax alxuraan loolu foo nekk luur da koy mufrad lay nekk lëndëm moom jamoo lay nekk ndax leer genn la waaye nag dana leen génne ci lëndëm yóbbu leen bi isnihi ci ndigalam nag moom yàlla wa yahdihim dana mu jubal leen ila siraatin ci yoon mustaqim mu de jub suratul maida yàlla na yéen dikkal na leen bàyyi ko ci yàlla leer ak téere bu bir boo xam ne yàlla def si jubalee ñoo xam ne dañuy topp ngërmaaneem te mooy ñi koy sàkku lu mu leen di wax ay yooni jub suba la wax fii waxul sabil ay yooni mucc yooni jàmm yooni mucc bon yoon yi jëm ci yàlla yoon yu bari la moo tax ci dëgg yi moo tax li ñu ko waxee woon démb ay masaali yi dafay bëri te yàlla biral na ko fii te bu leen tegee ci yoonu jàmm yooyu ba pare daf leen di génnee ci lëndëm yi lëndëm ak jaahiliya lëndëm ak xéefar lëndëm ak ñàkk xam-xam lëndëm ak bànneex lëndëm yi saytaane lëndëm yëpp doo leen ci génne yóbbu leen ci leer gi te mooy alquran
alxuraan mooy leer gi nga xam ne ku ci jàpp rek da ngay jub su boobaa tamit nag mu gindi leen nag ci yoonu jub bi te mooy lislaam wa qaala taala yàlla wax na wa nazal naa danañu wàccee wa nazal naa wàccee nañu alayka ci yow alkitaaba téere bi te mooy alxuraan lu tax ñu wàcce ko tibyaanan ngir nga biral li kulli shay'in ci bépp mbir ngir leeral lépp alxuraan dañ ko wàcce pour leeralal la lépp moo tax alxuraan lépp ngi ci nga xam koo nga ñàkk koo xam wa hudan te mbir mu muy njub wa rahmatan te mbir mu muy yërmaande wa busra te di mbégte lil muslimina ñeel way jub jébbalu ñu alxuraan nag njub la yërmaande la mbégte la ci ñi nga xam ne dañoo jébbalu seen bopp dañoo jébbal seen bopp yàlla suratu naxli bon tibyaan boobu li kulli shay'in feek ba yowmal xiyaam lu nekk rek mën nañ ko leeral la mu ngi ci alxuraan yàlla nag jamono ju nekk jox na ko ay nit yoo xam ne ñoom ñooy génnee leeral yooyu di ko leeral wa qaala taala wa tafsila kulli shay'in ak mbir mu muy détaillé mooy leeral bépp mbir wa hudan te di njub wa rahmatan yàlla qawmin ñaan nit ay nit yoo xam ne yu'minu dinañu gëm yàlla ak alxuraan ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla alxuraan dafay nekk di leen leeral lépp tafsil mooy détail lépp mbir mu nekk rek alxuraan détaillé na ko détail bi nag mën nga koo bañ a gis ci kaw nas bi waaye ñi yàlla may leen ko ci biir nas bi danañ indi xam détail bi yépp loo leen indil rek ñu indil la détail looloo tax tanasul bi moom day continuer waqat sadaqallahu alazim suratu yusuf waqat balaxanaa jot nañu anna aliya ibnu abi talib naka ali ibnu abi talib radiallahu anhu yàlla na ko yàlla gërëm xaala wax na ci alquran zahiruhu bitéem bi aniixun lu rafet la dafay taaru bitim alquran dafa taaru alquran boo koy jàng rek usloob beeg kalimaat yi niñ ko tëree dafa nekk lu rafet hatta ki jamul déggul arab sax bu koy déglu daf ci xam xaal wa baatinu biitam bi am niixun lu xóot la biir alxuraan nag dafa xóot ni géej mel am na ko pegg géej soo duggee sa tànk yi lay xemle am ñoo xam boo dee màggale sa ndigg am na foo xam ne bu àggee bu dëgg am na foo xam ne bu àggee daf lay wan na am na foo xam ne nag moom boo fa amee su maree nga fa mën a àggee am na foo xam ne sax su maree yi fa mën a àgg amugut su maree yi nag mooy xel yi ak dégg yi mbindeef yi xóot alquran dafa am taar ci biti am xóot ci biir laa taf naa du jeex ajaayibu ay kéemaanam alquran kéemaanam yi du jeex wala tanqadaa du jeex yépp benn la xaraay bu ay tumurankeem yi tumuranke yi nekk ci alquran boo ko doon jéem a jeexal du jeex bon asinaaliyu nga xam ne mooy baabul ilmi bu nit yonent nekkee madinatul ilmi aliyu baaboo moo seede loolu ci alquran bon lépp luñ soxla rek mën nañ ko wutee ci alquran moo tax ñu njëkk ñi nga xam ne seen lépp ci alquran la moo taxoon seen àddina defar rafetoon neex seen àllaaxira bi ñëwee dina rafet neex bañ fi bàyyee alquran la jafe-jafe yi ñëw ndax seytaane xam na ne alquran ji mooy fii mu créé ci ay nit ñoo xam ne ay ndawam lañ di ko liggéeyal pour soril nit ñi alquran moo tax bi àddina sore alquran rek lépp bëri na waaye lépp a ngi jafe waru yaan baadihim nettali na ci ñenn nit mooy boroom xam-xam yi anna li kulli ayatin min alqurani sittina alfu fahmin nit yàlla yi nga xam ne yàlla may leen xam ci alquran nee nañ aaya alquran bu nekk benn aaya alquran ci alquran bi bu nekk am na juróom benn fukki junniy dégg juróom benn fukki junniy dégg waxuñ juróom benn fukki rek de juróom benn fukki junni ci ay dégg yoo xam ne aaya bu nekk am na moo tax bala ngaa fel gémm ak kenn dangaa war a xam loolu te wama baqiya min fahmihima te li des ci seen ak dégg foofu ak sër moo gën a bëri aaya bu nekk rek am nañ ci juróom benn fukki junni te la sa des dégg yi nga xam ne mënuñ koo xam sax moo ëpp bon
xóotaay bi ni ma leen ko misaalee woon la am na xóotaay boo xam ne kenn àggu fa sax xanaa yonent bi rek wal ahadisu hadis yi wa aqwalul ulama waxi borom xam-xam yi alwaaridati yi nga xam ne rot na mooy ñëw na fi haasal maana ci maana mi kasiratun lu bëri la hadis yi ñëw ci wane na alquran mbir la moo xam ne ay mbiram kenn mënu koo takk hadis yi ñëw ak borom xam lu bëri la wa man ta'ammala ku settantal nag maa aslaf naa liñ jiital liñ dawal mooy li ñu doon wax biñ commencé buntu ba léegi alima dana xam ne annahu naka moom laa ajhala déet muy gën a réere mi man saama ca ka nga ne nee na ana sawaaba naka jub maxsuru luñ tënk la fi fahmi imaamin waahidin ci dégg ak benn ilimaan min aimatil muminina ci ilimaani jullit ñi mu ne bu fekkee ne settanal ne nag li ñu waxoon lépp ak fi ñu jaar kenn gënta réer ki nga xam ne da wax ne benn ilimaan dégg ak benn ilimaan rek si lañ war a tënku mu ne kenn gënta réer kooku ndax ku xam li alquran làmboo yépp doo wax loolu wala ma alamana bam ñu xamalee sallallahu alayhi wa sallam annoo naka moom laa xilaafata baadahu déet xilaafa di am gannaawam ala ummatihi ci waral xeetam bi illa kitaabillahi lu may téereb yàlla bi wa sunnati ak sunnaam si sallallahu alayhi wa sallam wa raxabanaa mu xemmam looñu fi tamasuki ci jafandiku bihimaa ci ñoom ñaar wa damina mu warlu lanaa ñeel ñu adamu dalali ñàkk sànku isaa tamasak naa buñ jafandikoo bihimaa ci ñoom ñaar xabila si la jublu alayhimaa ci ñoom ñaar ashaabu sahabaam yi ridwanullahi taala alayhim yàlla na yàlla ngërmal yàlla nekk ci ñoom baadoo ci gannaawam kullal iqbaali gépp ak jublu mu ne bi nga xamee ne yonent bi xamal nañu ne moom xalifaam gannaawam ki koy xuutu ci xeet wi ñaar la mooy alquran ak sunna mu xemem looñu ci xemem looñu ñu tixe ko warlu ñu ne ku ci jàpp doo sànku saxaba yi nga xam ne ñoom xamoon nañ ko booba lañ jublu ci alquran jox ko seen lépp ak hadis yi wa qabilu ñu nangu minhu ci moom yonent sallallahu alxilaafata xilaafa gi allasi gi nga xam ne istaxlafahu xuutal na ko alayhim ci ñoom ñu nangu xilaafa ak alquran gi nga xam ne moom la yàlla xuutalee ci ñoom moo tax ñoom ku fi nekkaan xalifa dangay wax ne topp leen ma fekk maa ngi topp yàlla alquran moom nga tegoon muy sa tànk ndeyjoor bii muy sunna si wa baayaxu ñu jaayante loo ñeel ko bi sàmm ci topp dégg wa taate ak topp ñu jaayanteeg moom ne ko dégg nañ topp nañ alxuraan ji danañ ci jàpp danañ ci ngoy mook sa sunna te danañ ko jëfe woofu ñu matal lëxoo ñeel ko maal tasamu lañ war loxoon min adamil xislaani ci ñàkk a gecceel ñàkk a wacc wa diyaa ak sànq ñu daal di matal nag lañ jàppoon ko lante yonent ne ko danañ jàpp alxuraan te duñ ko wacc duñ ko gecceel duñ ko wacc ñu nekk ci wa amaruhu mu digal leen ala anfusihim ci seen bopp zaahiran ci li feeñ wa baatinan ak ci lu nëbbu mu digal leen ci seen bopp lu feeñ ak lu nëbbu wa sarafoo ñu soppat alhimamu hitte yi ilal ijtihaadi ci farlu wal istinbaatu ak ballalu minal kitaabi ci téere bi te mooy alquran wa sunnate ak sunna allazayni ñaar yi nga xam ne huma ñoom ñaar alxalifatu ñooy xalifa ani nabi ñoo xuutu ani nabi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ko defee nag ñu fop seen hitte yépp yóbbu ko ci farlu pour jéem a génne bépp loo xam ne lu ñu war a dundee la lu ñu war a doxalee la si àddina bi ñu wuti ko ci alquran buñ ko xokku si nas bi ñu seet ko ci sunna buñ ko seetut ñu dem si seen ak dégg dem si dégg yi dem ci borom ilham yi dem si borom kasfu yi dem si borom ilqaa yi nga xam ne dañu koy sànni rek ne la mbir mi lii la jëlal moo taxit nag yàlla deloon ci defal karaama lu nekk ndax xalifa yonent bi moom ñaar la mooy alquran sunna ku ci ngooy nag teg sa tànk sa jëmm ji day présenté wu yonent bi mais fekk alquran ak sunna bi ngay doxale fa kaana nekkoon na xalifatu rasulillahi xalifa bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy ki ko daan xuutu yej moo di dajale as sahabatu sahaba yi isaa xasalat bu xamee naasilatun ab wàcc-wàcc mooy ab xew-xew
li nasari ngir xool fi hukmihaa ci àtteem su problème amaan wàcc xalifa bi day xoo saxaaba yëpp ne leen mbir ne xew na lii nag seet leen lan la ci yàlla wax su ko defee ñu dem ci alquran nas yi nas moom ñaar rek mooy nekk alquran wala hadis lu ko mooy moom dañ koy tuddee nas waaye du nas suñ demee ci nas bi gisuñ ko ñu dem sa hadis guñ ko ñu farlu ñu génne seen xalaat fa isa asaru nem gis nañ ko asara mooy fakastalu mooy gis ko rek suñ gisee ala hukmi ci àtte bi fil kitaabi ci alquran ji ñu doyloo wa illaa ndem gisuñ ko talabu wuñ sàkk ko min sunnati rasuli sunna si yonent sallallahu alayhi wa sallam suñ ko gisu sa alquran ñu dem si sunna fa in lam yajidu suñ ko fekkut fiyaa ci sunna ijtahidoo ñu fatdo su boobaa nag jëfandikoo seen xalaat ak seen dégg wastanbatoo ñu balalu mooy ñu génnee min huma ci ñoom ñaar pro xatte bi foo yahdi jubal allahu yàlla taala man yasaaw ku ko soob ila sawaabi ci njub bi fadli ci ngëneelam su boobaa yàlla ku ko neex mu jox ko sawaab lay njub ci ngëneelam is ngir laa yajibu du war a xale ci moom taala kawe na moom yàlla an yahdi muy jubale ila sawaabi muy gindi ila sawaabi ci njub wala yastaxiqu du xeey du xeel xale yi ci moom ahadun kenn ndaylu hidayatin xam ak njub ndax duñu waral yàlla kenn waralu ko ne ko dangaa war a gindi nit ki mu dem njub ci coobareem la koy def ci ngëneelam waaye kenn waralu ko xeeloowuñ ko tamit ne ko nag kenn dafa war a xam njub moom mooy seet yahdi man yasha moo jubal ku ko neex su ma ini talaaw suñ yëree ala nassi ci yax kaana nekkoon na inda gaibin ci ku fàddu woon rajo ñu dellu ilay ci moom suñ defee seen ijtihaad ba tëral ba ne lii la ñuy xàtte fekk ku demoon ñëw daan naa man de lii déggoon naa ci yonent wax nangam ak nangam ñu ne tekk fe ñu ko seen xalaat dellu sa nas ba ñoom loolu lañ doon def wara doo ñu delloo ijtihaadihim seen farlu ga ñu teg ko fële li adami jawaasil ijtihaad yi ngir ñàkk a dagan ak farlu maxa wujudi na si ànd ak am ak yax foo amee ijtihaad dootu fa dox waqad waqa xewoon na saalika loolu kasiran lu bëri fi samane Omar ci jamono Omar radiallahu anhu jamono Omar loolu lu bëri xewoon na minhu bokk na ci maa waqa la xewoon na fi xuruji si génnam ila saam jëm saam dafa demoon bés mu ne day demi saam mooy léegi Palestine Lubnaan Syrie loolu lañ tuddee woon saam ak Urdun ndax ba yonent yu faatoo Babacar xurubul murtadi moom passé dafa xaajoon def ay xare yebal leen ñoom lañ doon tuddee al ajnaad ku ne mu def sa njiit si nekk ba benn bés nag bi Omar nekkee xalifa di def visite boo xam ne day nemmeeku ji gouverneur ya nekk foofa ndax ñu ngi jaar ci la alquran li mu santaane ak yonent bi wala defuñ ko ndax daan nemmeeku wa zalika loolu ànd na moom la maa balaxa zarq benn place la ba mu joxee ba barab bi ñuy wax zarq laq yow daje naag moom Abu Ubayda ibnu Jaraahin mooy Amir ibnu Jaraax ci saaba yu mag la yoon ñu njëkk a tuub lañu ci loxol Babacar radiallahu taala anhu maa ashaabi ànd ak ànd ndooram yi min umarail ajnaadi ci njiitu xare yi ñu fa yewaloon maanaam ay groupe lañ leen defoon ay xare mu ànd ak umara yi nag dégg ne Omar a ngi ñëw ñu dem dañ ko tatagal wa zakaro ñu wax ñu tudd ñu fàttali leen ne annabi saam nekk na ci saam nag wa baaxul mbas ñoo leen saam pestang fa mbas la moo xam ne dafay reye pest bañ ko waxee woon nag Omar wa amara ibnu Abbas mu digal ibnu Abbas radiallahu anhu maa ashaabi ànd ak sahabaam yi min umarail ajnaadi ci ñi jiite woon soldat yi nekk ci saam
wa zakaru ñu tudd fàttali Omar anna bi saam wa baa un ñu ne ñu ne ko saam de mbasa fa nekk wa amara ibnu abbas radiallahu taala anhu an yad'u lahu al muhajirun al awwalina Omar ne ko léegi ibnu abbas woowal ma muhajirun al awwalin ñi njëkk gàddaayoon ñu njëkk ñi nga xam ne ñëpp fekkewoon nañ gàddaay bu njëkk ga ñi premier ñi nga xam ne ñooy jullit ñu njëkk nga xam ne ñoom ñoo njëkk génnee ci madrasa rasul sallallahu alayhi wa sallam ibnu abbas dajale leen wala ma xadaru bañ teewee istasaaraw mu diisu leen bañ teewee Omar leen waaw mbir mi nag lu ngeen ci xam saam de dañ ne mbasang fa nu ñuy def mu ne ñoom ñu xuute ñii ne nañ dem ñii ne duñ dem d'accord luñ ci benn point mooy da ngeen musaawara foog dañuy d'accord luñ ci dara fa qaala mu wax ne fa qaala wax baadu lenn li xarajta li amrin la tarjon ñu ne ko génne nga ngir mbir moo xam ne moo taxoon nga koy def bul dellu bul ñeeku yow dangaa génnoon pour am loo taxoon a jóg loola bu mu la taxaw bu la ko dara teree def waxaala wax baadu ñeneen ñi baqiya maaka des na ànd ak yow baqiitu naasi ndesiti nit ñi te mooy ndesit saxaaba yi wa ashaabu rasulillahi ak saxaaba yi yonent bi li des ka néew ci saxaaba yi yonent yi ñoo fi des te ñoom ñoo yore diine ji léegi boo leen yóbboo foofu nga dem mbas mi faagaa leen lislaam bi dafay day kii laa tasab bihim bul dem ak ñoom ilaa hasal waawaa ci mbas mi bul leen yóbbu ci mbas mi bul yóbbu ci mbas mi de Omar gannaaw si déggoon ñi ne nga fa qaala mu wax loolu tafarraqu anni dem leen tasaaroo leen sori yéen li ma bëggoon indiw leen xilaat laa bëggoon ngeen di xëccoo fii parce que kilifa toujours lim soxla mooy consensus mooy ñëpp dañ seet loolu xam ne dañ si daje waaye ñi jëm fii loolu daanaka day indi wuute te wuute baaxut ci moo tax Omar dàq leen ne leen dem leen waaw dem leen su ma kaana topp mu nekk amruhum ndigalam ma al ansar mu nekk ni mu defoon waa muhajirin mu woo ansar mu ne woo leen ma gannaaw si muhajirin moom d'accord woo leen waa ansar ñëw ci mi kasaalika naka noonu ñu nekk noonu ñoom itam ba ñëwee ñàkk ñaari kuréel ñii ne nañ dem yow dangaa jógoon ngir dem bul bàyyi li nga jox taxoon a jóg ñi ne ko ñii fi des ci saaba yeeg yi de boo leen yóbbu mbas mi mën naa am ñu mu rey leen bon mbir mi du baax Omar na leen yéen itam dem leen su ma daa topp mu ko masiqatal Quraysh magis Quraysh yi nag min muhaajiril fath ci ñi nga xam ne ñoo gàdde ayoon muhaajiril fath mooy ñi nga xam ne ñoo gàdde ayoon si biñ xubbee Màkka ba pare xam nga ñoom ay xéefar la yoon bu njëkk boobu waaye ay bopp lañ li taxoon ñun naka di dugg yëpp mooy seen xalaat yu rëy yi moo leen taxoon dugg ci lislaam bi léegi nag mu xooleen te jaar nañ fu nekk dem nañ fu nekk mu xoo masaayix yi nga xam ne nag ñoom kasaali Abu Sufyaan nag gaa yu mu dajale leen waaw léegi nag yéen du ngeen xam si mbir mi fattafaqu ñu d'accord ala rujo ñoom ñu seet ko ne ko xam nga lan ñun daal li ñu d'accord mooy nañ ñibbi nañ dellu parce que luy reyee ak lu du reyee te ñun ñu neen nañ jël xalaat bi nga xam ne mooy dellu nañ ñibbi waaw ñoom xuute wuñ ñoom ñëpp ñu d'accord si ne nañ dellu fattafaqu ala rujo radiallahu taala anhum ajmain yàlla na leen yàlla gërëm bañ ko waxee Omar daal d'accord ci loolu su ma naada Omar radiallahu anhu taala fi naas daal di Omar woote si ne leen inni musbihuna ala zahri suba nag su may xëy di war loolu mooy suba samay xëy ci gannaaw danaa xëy ci gannaaw war mooy war rek mu ne suba bu may xëyee damay war te loolu bu ko arab waxee mooy damay dem mu ne leen suba bu ma xëyee damay dem te damay ñibbi fa asbahu
na ngeen xëy yéen itam xale yi ci war yéen itam bu ngeen xëyee kat bu xëy na nga takk man suba damay takk ñibbi fa qaala Abu Ubayda boobu mu ngi fi moom moo nekkoon njiitu ajnaat yëpp moo doon gouverneur Saam bi boobu ne ko a faraarun min qadarillahi Omar da ngay daw dégaloo yàlla fa qaala Omar ne ko law xayru ko su weena keneen xaala wax na ko yaa booy keneen a ko waroon a wax waaye du yow su ko keneen waxoon ko du yow danaa def ak moom leneen naam waaw nafir min qadrillahi ila qadrillahi dañuy daw dogalu yàlla daw dem ci dogalu yàlla dañuy daw dogalu yàlla dem ci dogalu yàlla wa kaana nekkoon na yukkuru di sib xilaafu xuuteem gi Omar bugguloon xuute xilaafa gi Abu Ubayda xuute mo da ko sib moo tax mu gànderu ko mu ne ko ara ayta ndax gis nga law kuntu soo nekkoo su daw kaana bu nekkoon làkka ñaalal ibulin ay gëléem fa xabatta nga wàcc waajina aw xur lahu ñaal na ko xattu wataani ñaari tund nga ñëw si xur woo xam ne dafa am ñaari tund ihdaahuma benn tund yi muxsibatun dafa naat ma nga am ñax am ndox am lépp wala axaru beneen bi jet bu dafa bekkoor amul ndox amul dafa wow alaysa israayta al xisbata ndax nekku de soo sàmmee ci bu naat bi araayta sàmm nga bi xadarillaahi si dogaloo yàlla soo fa sa gëléem yóbbu leen si bu naat bi dugal ne si dogaloo yàlla nga ko sàmmee waaye yow xam nga ne foofu moo baax ci gëléem bi wa isa araayta jet ba soo ko sàmmee su bekkoor araayta nga def bi xadarillaahi waaye su boobaa bu gélee ñu dexee tamit yaa ko def danga si am part de responsabilité moo tax nag man ñaan noonu laa ko gisee fu bekkoor man sama caaw du ma ko sàmm foo xam ne ji mën nañ faa dee du ma ko def bañ nekkee di wax loolu rek fa jaa Abdurahman ibnu Awf daal di fekk ba te moom daal di ñëw wa kaana nekkoon na gaayiban di faddu li baax di xaajati ci yenn xaajoon fa qaala inna indi nekk na ci man min haza ci lii ilmun xam-xam man lii ngeen di wax xam naa si xam-xam de ñu ne ko mu ne sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul déggoon naa yónent mi wax ne iza sami'tum su ngeen déggee bihi mbas bi ardin si suuf fala taqdumu bu leen jublu alayhi ci moom wa iza waqa bu tàbbee bi ardin si suuf wa antum te yéen biha yéen sa suuf sa fala taxruju bu leen génn faraaran ngir daw min sa mbas lii di yónent dégg naa mu wax ko dégg naa mu ne daal su fekkee ne da ngeen de dégg ne ab suuf mbasang fa bu leen fa dem su ngeen nekkee si fu mbas nekk bu leen fa génne ngir di ko daw toog leen fa ba mu jeex ndax man ngeen ko yóbbu bu ngeen demee qaala ibnu abbas wax ne fa hamidallaha mu sant yàlla omar ne alhamdulillahi su man sarafa topp mu toog mu ne mu ngoog nag alhamdulillah daal di wàññeeku bon gis nga saaba yi bu ñu tafaan ijtihaad bu ñu amee nas rek dañuy ba ijtihaad ba Omar nag sant yàlla gi lim sant yàlla mooy ijtihaad bi nga xam ne def na ko dëppoo ak li nga xam ne mooy nas loolu mooy sant yàlla yaakaar mën nañu taxaw foofu ba suba su ko defee Cheikh Omar nag door a leeral nag point ak bu ci duggee boobu beneen ders la bon ñu yem foofu bu suba ak jàmm Cheikh Omar nag ñëw leeralal ñu nag xaddiya bii nga xam ne moo xewoon ci Omar ak saxaaba yi ak Abu Ubayda sax bañ gën a xam ne ijtihaad dafay am waaye nag fu nas bu wér amee bu ñëwee ijtihaad boobu dañ koy ba dellu sa nas ba amma bu fekkee ne nas ba dafa ñëw te wérut wala nas ba nekk loo xam ne ji mën naa am ñaari dégg-dégg su boobaa boobu tamit beneen affaire la moo tax lislaam du diinay foog naa ak diinay xam-xam la te du diinay xam-xam bu ndaw xam-xamu satxiya rek jàng benn hadis démoon su boo ko jàngee dégg yi dañoo wuute gis nga li ñu leen wax benn aaya juróom benn fukki junne dégg nekk ci hadis naka noonu waaw xóotaay bi am na foo xam ne kenn àggagu fa moo tax dañu war di jàng te lu ñu xamut moo tax dañu ko dem ci kanam loo xamut rek na xawma ko waaye nag bul fi nekk naa di te góorgóorlu ci la nga xam yàlla ñu yàlla may dégg ak topp yàlla ñu yàlla fayal Cheikh Omar Fouti yàlla ñu yàlla def ay jullit yàlla ñu may weeru koor wi luñ tàmbali nañ ko yàlla ñu ko xàggale ci jàmm ak salaam yàlla def jàmm ci réew mi def fi dal ñi nga xam ne àddina jël na leen ba ñuy bugg a rey nit ñi taal réew mi
ngir seen intérêt personnel moo leen ko jaral yàlla na leen yàlla gindi ba bu leen yàlla gindiwul yàlla na leen yàlla fitnaal nattu leen ba du ñu tal kenn ci barke yonent bi ci barke allahumma salli aballahu an asu ila ghayri